برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi seetaan ngeen ànd ak ñun ci filmu jaar-jaaru Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Maam Maaram nag bi mu dajee ak Damel ñoo ngi dajee ñoom ñaar ci xurwa bañ fa dajee Damel daal di nuyu Maam Maaram daal di jàmm sante ak moom laaj ko ana lan moo nekkoon sa tànk ana lan moo la yëkkati woon. Maam Maaram daal di koy wax ne ko man de ñaari mbir moo ma yëkkati woon. ñaari mbir bu njëkk bi mooy damaa ñëwoon ngir jaale ji ki nga xam ne mooy sama mbokkum sëriñ daara di Malamine Sarr nga xam ne ñoo wëlërante man ak moom. beneen mbir mi nag moom mooy sëriñ daara yi nga xam ne jàpp nga leen ci xare bi comme jaam nga bàyyi leen ndax xare rek moo doxoon sa diggante ak ñoom maanaam li nga xam ne mooy jihaad doxul seen diggante xare rek moo dox seen diggante kon amuloo droit ngir jàpp leen bu doon jihaad nag mën nga leen a jàpp waaye xare la moo tax sëriñ daara yépp mën nga leen a bàyyi loolu daal lay sàkku ci yow. bi mu waxee loolu Damel tamit daal di kontaan daal di rafetlu kàddu yi ne ko yow boo gisee ma wóolu la mooy dama lay fàttali kóllëre yu dox sama diggante ak yow ak mbokk gi ndax Amari Ja mi jur Jeele Ja sa maam moom lañ ma tuddee kon yow jëflante bu rafet rek laa sàkku di ko jëflante ak yow. ci noonu Damel daal di accepté loolu nga xam ne Maam Maaram sàkku na ko ci moom daal di bàyyi jaam yi nga xam ne jàppoon na leen ba noppi daal di koy yebal ci jaraafam yi nga xam ne ay jaamam ña nga fa woon ci ay sëriñ daara mu dem ci jaraaf yooyu ngir ñoom tamit ñu libéré jaam yi nga xam ne jàpp nañ leen ci ay sëriñ daara ak ay borom xam-xam. ci noonu nag Maam Maaram daal di war fasam di wër diggante Kajoor ak Bawal ngir bépp jaraaf boo xam ne jàppoon na ci sëriñ daara yi mu bàyyi ko su fekkee mënu koo bàyyi itam moom mu jënd ko maanaam fay alal daal di koy goreel ngir ñu bàyyi ko. ginnaaw bi Maam Maaram doxee loolu ba noppi nag daal di delluwaat fa nga xam ne mooy ca Damel Amari Ngoone daal di sàkk ci moom ngir mu mën a delluwaat Jolof. ci noonu Damel daal di kontaan ci moom loolu ne ko nag sa xam-xam bi ak sa xalaat bu rafet bi bëggoon naa nga des ci dëkk bii di Bawol nga tuxu jugee fa nga xam ne mooy Kajoor mooy Jolof ñëw fi nga xam ne mooy Bawol ngir nga dëkk ak man ndax bëggoon naa soo ñëwee ànd ak sa njaboot ma def la sëriñ nga nekk sëriñ fii ci Bawol. bi mu waxee loolu Maam Maaram daal di gàntal ne ko man fi ma toll nii mënatumaa dëkk fenn fu dul Jolof kon loolu moom du mën a nekk waaye nag sama njaboot a ngi ni tànn ci ku la neex ma bàyyi la ko fi ndax ñoom ñooy man maay ñoom. ci noonu Damel daal di tànn doomu Maam Maaram ji nga xam ne mooy Ibrahima Awa Ñang waaye bi mu tànnee Ibrahima Awa Ñang Maam Maaram dafa gàntal ne ko sëñ Ibrahima Awa Ñang mii nag mooy samay loxo te itamit dafa takkoo ak man ci di ma dimbale ci liggéey yi may liggéey kon du ma ko mën a bàyyi kon ni may def mooy dama lay jox sama taaw bi nga xam ne mooy Amadou Farimata moom mu nekk ak yow. ci noonu Maam Maaram daal di fay bàyyi Amadou Farimata ab taawam ci noonu nag Maam Maaram daal di dellu ginnaaw bi Maam Maaram delloo Damel tamit daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata daal di koy teral loolu am contentement ci bàyyi gi nga xam ne Maam Maaram bàyyi na ko foofu di Bawal. ci noonu Damel daal di woolu ki nga xam ne moom la ñuy wax Basin Laa moom mooy jaraaf bi nga xam ne moo jiite woon dëkk bi ñuy wax laa nag mooy nekkoon saate ci penku Mbàkke bi saate la nekkoon ci penku Mbàkke bi. Basin Laa bi mu ñëwee mu boole ko ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ngir mu daggal ko pàkk ngir mu daggal ko ab suuf mu dëkk fi nga xam ne mooy Bawal moom ak ñi mu àndal. ci noonu Basin Laa daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ngir ñu dem mu wutal ko fi nga xam ne mooy ay pàkk ca Bawal mu mën faa dëkk moom ak njabootam. ci noonu ñoom ñaar ñu ànd daal di fanaan ci dëkkam boobu di Laa bu ñu xëyee Basin Laa daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ñu war seeni fas dem ci dëkk bu ñuy wax Yaraxlaan ci Bawal. bi ñu ñëwee dëkk boobu di Yaraxlaan daal di fay fekk ku ñuy wax Sëriñ Yaraxlaan mi jiite woon dëkk boobu Sëriñ Yaraxlaan ak Basin Laa ñu daal di waxtaan. Basin Laa xamal ko ne ko Damel dafa bëgg ki nga xam ne mooy Amadou Farimata mi jugee Jolof di doomu Maam Maaram ñu daggal ko fi pàkk bu yaatu ngir mu sanc fi. ci noonu ñoom ñaar ñu daal di déggoo ci loolu daal di daggal sëñ Amadou Farimata ab pàkk bu yaatu ci suufus Bawal ci wetu dëkk boobu nga xam ne mooy Yaraxlaan dëkk boobu nag biñ ko sancee ci bis boobu ñu tuddee ko Mbàkke Yaraxlaan sëñ Amadou Farimata daal di dëkk foofu. bi mu fa dëkkee nag ànd nag mbooloo mu takk loolu mbooloo mi nag yaatu nañ lool te it bari nañ. wax nañ ni bis boobu rek sanc nañ ci lu tolloog juróom-ñaar fukki kër maanaam ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Yaraxlaan di dëkku sëñ Amadou Farimata bis boobu rek njaboot gi mu àndaloon moom sanc nañ ci lu tolloog juróom-ñaar fukki kër ndax bari gu ñu bari mbooloo mu takku daal di nekk ca dëkk boobu.
loolu nag moo ngi nekkoon ci atub junne ak juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ci milaadi maanaam 1794. Amadou Farimata nag nekk na ca dëkk boobu di Mbàkke Yaraxlaan di fa dund di bay ak di jàngale alxuraan comme ni ko ay baayam ak ay maamam daan defee. nekk na fa ab diir bi fa nekkee ab diir ba am fa lu tolloog fanweeri at moom Amadou Farimata daal di génn àdduna. ginnaaw ba mu génnee àdduna nag nit ñi daal di dem ci woy juram mi nga xam ne mooy Mam Maaram ca Jolof daal di koy xamal ne ko Amadou Farimata génn àdduna. jamono yooyu nag Mam Maaram moo ngi mage lool. ginnaaw bi ndeysaan Mam Maaram daal di fay yebalaat beneen doomam bi ñuy wax Ibrahima Awa Ñang ngir mu ñëw foofu ca dëkk ba ngir wuutu ki nga xam ne mooy Amadou Farimata. Ibrahima Awa Ñang tamit daal di ñëw ca dëkk ba nekk fa moom itam comme na fa Amadou Farimata nekkee woon di jàngale alxuraan ak di bay ba am fa lu tolloog fanweeri at ak ñett moom itamit mu daal di génn àdduna. Ibrahima Awa Ñang nag moom bi muy génn àdduna fekkoon na lu ko jiitu woon way juram Mam Maharam génn na àdduna bu yàgg ba ñu denc ko ci dëkkam boobu di Mbàkke Saa Ñanka ca Jolof. naka noonu itam Ceerno Farimata mi nga xam ne moo bokk ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ma fa nekkoon ñoo bokk yaay moom Ceerno Farimata moom itam génn àdduna ba ñu denc ko Saa Ñanka ca dëkku baayam boobu. ki nga xam ne itam mooy Ahmadou Soxna Bousso ak Sayar Soxna Bousso ñoom itam génn àdduna ba ñu denc leen baari ba nga xam ne doomu Mam Maaram yépp jeex nañ ba kenn rek moo ci des muy Mam Balla di caat mi. Mam Balla nag moom jamono yooyu fekkoon na moo ngi jàngee alxuraan ci daara ju ñuy wax Sëriñ Matar Kumba Njaay fekkoon na jamono yooyu moo ngi nekkoon ca daara jooju doon fa jàng ba ma fay jàng itam ma nga fa fekkante ku ñuy wax Sëriñ Mbusoobe di ay mbokk ñoom ñaar ñu wëllarante loolu. Sëriñ Mbusoobe nag moom mooy papay Maam Jaara maanaam moom mooy waajuru Soxna Jaara. ci noonu nag ñu daal di woolu Mam Balla ngir mu ñëw fi nga xam ne mooy Bawal comme ay frère am yëpp nelaw nañ ngir moom mu ñëw tuuxu foofu daal di wutu ay frère am ci njaboot gi. Mam Balla nag bi mu ñëwee daal di jubali fi ñuy wax Sadio dem ci mbokkam mi nga xam ne doomu ndeyam la ñu koy wax Mam Baara Sadio daal di dem foofu daal di fay nekk. Mam Baara Sadio nag waajuram ak waajuru Mam Balla ñoo bokk ndey ak baay ay doomu ndey lañ. bi nga xamee ne Mam Balla ñëw na foofu ca Sadio nekk fa am fa lu tolloog at waajuram daal di génn àdduna maanaam yaayam daal di génn àdduna foofa ca Sadio ñu denc ko foofa. ginnaaw bi nag lu ko dammel woolu ngir mu ñëw ci Mbàkke daal di fay sanc ci noonu Mam Balla daal di ñëw Mbàkke daal di wàcc ci garabu xewar gu mag gu nekkoon foofu daal di fay sanc ñu koy woowee Mbàkke xewar. Mam Balla nag nekk na Mbàkke xewar googu lu tolloog ñaar fukki at ak juróom-ñett yooyu ci jàngale ak yar ak bay comme ni ko ay baayam ak ay maamam daan defee noonu la ko daan defee di fa dund diina dund bu sell di yar ak njabootam ci diina. Mam Balla nag amoon na ñetti doom taawam moo ngi tuddoon Sëriñ Abdou Khadir ki ci toppoon moo ngi tuddoon Mamor Anta Sali ki ci toppoon tamit moo ngi tuddoon Sëriñ Mbàkke Kajoor ñoom ñett ñooñu la amoon ci doom. Mam Balla nag bi mu nekkee ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke xewar dafa dundub diina ak dundub lislaam ba am fa ab diir lu tolloog ñaar fukki at ak juróom-ñett benn bis doomam jooju nga xam ne mooy taawam Sëriñ Abdou Khadir di tukki maanaam di voyage yi bi muy voyage yi ba daal di romb dëkk boobu nga xam ne mooy laa ceddo yu nekkoon laal daal di koy dogaale agressé ko daal di koy rey ndax jàppoon ci moom alal jum yoroon te fekk yoru ko ñu agressé ko daal di koy rey googu ñu ko reyoon nag daal di merloo Mam Balla mer gu tar mu am ci tiitu xol ci noonu la gàddaayee dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke xewar daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Ngay daal di fay sanc ci noonu Mam Balla daal di nekk foofu nga xam ne mooy Ngay ab diir di fa dund di jàngale ak di yar comme ni mu ko baaxoo defee am fa lu tolloog ñaari at ci noonu ay pël daal di ko fay fekk daal di koy rey ginnaaw bu ñu ko reyee nag moom Mam Balla ñaari doomam rek ñoo fi des muy Mamor Anta Sali ak Sëriñ Mbàkke Kajoor. Mamor Anta Sali nag moom nekkoon na borom xam-xam bu mag taxoon na itam ñu bëri nawoon ko ci xam-xam bu bari ci jamonoom moom Mamor Anta Sali wax nañ ne xam-xam bu bari bi mu yoroon ay maamam sax yoruñu ko woon xam-xamam nag mu ngi ko jëlee woon ci dem jàngi maanaam dem wuti ji xam-xam ci dëkk yi fu nekk mu dem fa ci daara yu mag yi ngir sàkku li nga xam ne mooy xam-xam. demoon na Njàmbur ci dëkk bu ñuy wax Kokki ngir sàkku foofa xam-xam ci borom xam-xam bu mag bu fa nekkoon bu ñuy wax Masamba Anta Ceebu Mamor Anta Sali nag bi mu demee foofu sàkku na fa xam-xam mu jàng fa la nga xam ne muy naxwu muy xam-xamu grammaire ci wàllu arab ginnaaw bi itam ba mu fa jógee la dem fu ñuy wax Saalum ci borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Mouhamadou Sall borom xam-xam bu siiw la woon moom itam nekkoon ca dëkk bu ñuy wax Bamba ca Saalum mu sàkku foofa li nga xam ne mooy xam-xam lu ëpp ci xam-xamam foofu la ko jëlee mooy xam-xamu tawxiid ak fiqu ak bépp xam-xam boo xam ne ñeel na wàllu lislaam ci ay àtte ak ci yu mel noonu ci Mouhamadou Sall moomu la ko jëlee woon
dëkkoon ca dëkk bu ñuy wax Bamba. Mouhamadou Sall moomu nag boroom xam-xam yépp nanguloon nañ ko ak wilaayaam ak sell gu mu sell ak ragal gu mu ragal yàlla. taxoon na Maam Mor Anta Sali lu bari ci xam-xam foofu la ko sàkk woon ci Mouhamadou Sall moomu. wax nañ ne sax Mouhamadou Sall moom la tuddee woon ku tedd ki Xaadim Rasul ndax dëkkam boobu di Bamba moom la ñuy dàkkantelee Serigne Touba muy Mouhamadou Bamba. ginnaaw bi nag la jógee foofu ca Saalum ngir ñëw sanc dëkkam bi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal. Maam Mor Anta Sali nag bi mu ñëwee Mbàkke Bawal nekk na fa nekk nu rafet yàlla def na barke bi nga xamee ne ay maamam amoon na ko tàmbalee ko ci alaaji Cheikh Mbàkke Mam Maaram ba ci Mam Balla lépp daal di dajaloo ñëw ci moom mu am barke bu yaatu. xam-xam bu bari bu mu yoroon ak sell gu mu selloon taxoon na mbooloo mu takku du jógee fu nekk ci àdduna bi di ñëw ci moom ngir di sàkku si xam-xam. taxoon na itam buuri àdduna yi respecté woon ko loolu ndax dëgg gu mu dëggu ak maandu gu mu maandu ay waxam. taxoon na itam ñi nga xam ne ñooy ceddo yi respecté ko bàyyi ko xel jox ko cër. Maam Mor Anta Sali nekk mu sell yàlla defal ko xéwal ak tawféex ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Bawal. ba ci sëriñam yu ko daan jàngal sax seeni doom daan nañ ñëw ci moom te sàkku xam-xam ndax xam-xam bu sell te bari. ku ci mel ni Masamba Marema doomu Masamba Anta Ceebu ca Kokki taxaw na itam mbooloo mu takku di ñëw ci moom di sàkku xam-xam yàlla defal ko barke ak fatu ci li nga xam ne mooy xam-xam ak sell gu mu selloon ci jëfe gi mu koy jëfe. ca Mbàkke Bawal googu fa la Cheikhul Khadim gane àdduna. Cheikhul Khadim mooy gane àdduna ci atum junne ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ci gàddaay gi maanaam 1270. way juróomu jigéen maanaam yaayam moo ngi tuddoon Soxna Jaara Buso. Soxna Jaara Buso moomu nag way juróom moo ngi tuddoon Maam Astawaalo moo ngi dëkkoon Naawel. maam Soxna Jaara moomu bi muy am fukki at ak juróom ci la mokkal alxuraan ci loxoy way juróom boobu Maam Astawaalo ginnaaw bi itam ci la bind kaamil. at moomu mu bindee kaamil ba àggal ci la ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali. maam Soxna Jaara nag meloon nañ ko ay melo yu rafet ndax moom dafa nekkoon koo xam ne ay jëfam ak ay jikkoom dafa rafetoon loolu ku sàmm woon la digganteem ak boromam waaye ku sàmm woon la digganteem ak sëriñam boobu di Maam Mor Anta Sali. maam Soxna Jaara nekkoon na koo xam ne ku ragaloon yàlla la ku bàyyi woon yàlla xel ku bari woon ay julli ak ay sarax ak ay woor ak njabootam daf leen doon yar ci di leen nettali lu bari histoire mag ñi baax ñi fi jàlloon mooy yonantu yi ak nitu yàlla yi nettali googu mu daan nettali ay doomam histoire yooyu mu leen daan nettali te fekkoon boobu ñoom ñoo ngi nekk ay tut tànk taxoon na itam ku tedd ki Xaadim Rasul daan ci bàyyi xel bu baax. ku tedd ki Xaadim Rasul nag dafa teel a am xel mu set ak xel mu sell ba tax na Soxna Jaara bu leen daan nettali day jàpp histoire yooyu jàpp gu wér day def ay jeexital ci biir xelam. maam Soxna Jaara daan na wax lu bari naan nit ñu baax ñi de bu guddi jotee bu ñëpp di nelaw ñoom dañuy jug seeni lal ñëw di taxaw ngir jaamu sunu borom. wax jooju nag bi ko ku tedd ki Xaadim Rasul déggee fekkoon ne boobu sax ak taxawam sax dëgërugul teewul daan bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd mu ñëw taxaw ci digg ëtt bi ngir di jëm a toppandoor ñi nga xam ne ñuy nitu yàlla yooyu Maam Jaara di wax. mu nekkoon koo xam ne itam ku mënoon muñ la waaye koo xam ne àddunam gépp daf koo jaayoon jëndee ko ëllëg yawmal xiyaam. mu nekkoon koo xam ne saa bu nekk dafay xalaat boromam di ko sóoraale ci ay jëfam ak ay waxam moom Soxna Jaaratullaahi. ak dundam nag lu gàtt la ndax fanweeri at la dund gi jeex waaye dafa mel ni koo xam ne dafa dund junne at ndax ay jëf yu sell ak ay jëf yu rëy. Cheikhul Khadim nag bi muy nekk ci loxoy waajuram Soxna Jaara dan na déglu lu bari lu Soxna Jaara di nettali ci histoire mag ñu baax ñi comme ni ma ko waxee léegi daan na itam di jéem a toppandoor képp koo xam ne dégg nañ ne ku baax la woon ab yonantu la woon wala nitu yàlla la woon muy toppandoor ay jëfam ci jamono boo xam ne moo ngi ci loxoy waajuram moom Cheikhul Khadim musula tumuranke naka jëkk ci loxoy ñaari waajuram la nekkoon muy diggante Maam Mor Anta Sali ak diggante Soxna Jaara nekkoon na itam koo xam ne ku yéeme woon la ci ak tu tànkam ndax lépp loo xam ne xale yi toll ci tarantal dañ ko daan def moom yàlla def na mus ko woon def daawul nekk koo xam ne daf daan jooy yu bari daawul nekk koo xam ne itam daf daan yëngatu yu bari dafa nekkoon koo xam ne dafa daloon ba tax na ñoom yéemoon na leen loolu ndax melokaanam ak melokaanu doomu aadama yi wute woon na lool. moom Cheikhul Khadim benn soxna soo xam ne daf ko daan yor lu bari wax nañ ne moom moo nettali ne Cheikhul Khadim kenn mësu koo fopp wala nga boot ko di jaar ci bërëb boo xam ne dañ fay mooy yàlla ndax boo ko yoree jaar fa dana wéqu di baj-baji ba mujj gi da ngay wàññeeku ndax da ngay xam ne kii ma fopp nii de wala kii ma yor nii de bëggut ma jaar fii nga xam ne fi laay jaar bépp bërëb boo xam ne dañ fay naanee sàngara wala ñu fay jëwee wala ñu fay defee loo xam ne neexut yàlla daawul nangu koo ko fopp jaar fa ba tax na sax ñoom yaakaaroon nañ ni moom nekkul mbindeef maanaam nekkul woon doomu aadama ndax melukaanam dafa wute woon loolu ak melukaan doomu aadama yi nee nañ xiif du ko tax a jooy maritam du ko tax a jooy
dafa nekkoon koo xam ne dafa ne woon tekk sonalul kenn ci dara ci ndawam ñoom dañoo yéemu woon ci moom loolu te it demoon nañ ba dañoo mujjoon tiit ci moom. wax nañ ne bi mu feree am soow daawul nangoo toog ci lalu waajuram soxna jaara jamono bu nekk dafay wàcce lal bi ñëw toog ci sijaada bi mel ni koo xam ne dafa xam li muy def toog ci sijaada jullekaay bi nga xam ne jamono bu nekk buñ ko yëgalee ci lal bi dafay wàcc ñëw toog ci sijaada bi nga xam ne fa la ñuy jaamu yàlla taqu sijaada bi ba loolu yéemoon na waajuram soxna jaara. waaye nag bi mu dalee jàng dañoo gis ni mu farloo woon ci njàng mi jamono bu nekk du tàggalikook àlliwam fu mu toll moo ngi jàng bu xale yi dee noppalu wala ñu yëngatu wala ñuy coow moom day beru ci benn ruq di njàng mi yitteel ko loolu ci la nga xamee ne nag kii wér na maanaam nekkul koo xam ne dafa tàggalikook sagoom ànd naag sagoom amaana yàlla moo ko bindee nii mu am melokaan boo xam ne melokaan bu yéeme la. loolu nag taxoon na lépp loo xam ne ay waajuram ak ñi nga xam ne ñoo ko yoroon tiitoon nañ ci moom bu jënañ ko soppi def ko rafet njortu ak xalaat bu rafet. moom itam nekkoon na koo xam ne ku yéemu woon la moom Cheikhul Khadim boo xam bariwul woon ay jëfam itam lépp lu mu jëf da ngay gis ne ci xalaat bu rafet la ko teg ak it jëflante bu rafet. lii gaar xale itam mosu ko woon gaar ndax daawul woon xuloo daawul coow fépp fu ñuy waxee wax ju bëri dafay beru wéet nekk foo xam ne moom rek moo fay nekk lépp loo xam ne lu baax la lu neex yàlla la mu koy def waaye lépp loo xam ne lu bon la fu mu déggee ñu defee ko fa sax du fa nangoo jaarati yor na melokaan boo xam ne melokaan bu yéemoon la waaye bu yéemoon ay waajuram yi nga xam ne ñoo ko yaroon. ginnaaw bu mu feree nag ci la ko waajuram Maam Mor Anta Sali yóbbu ko ci daaree maamam ju ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe ngir mu jàng fa alquran waajuram moo ko dalal jàng waaye maamam moo ko jàngal ku ñu wax Tafsir Mbàkke Ndumbe di nijaayu soxna jaara ginnaaw bi la dem foofa di fa jàng la nga xam ne mooy alquran jamono boobu nag fekkoon na waajuram moom mi nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali daal di gàddaay jógee Mbàkke Bawal dem dëkk bu ñuy wax Nja daal di fay nekk jamono bi mu nekkee Nja nag boobu ku tedd ci Cheikhul Khadim moo ngi ci maamam di jàng alquran maamam jooju nag moo ngi tuddoon Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëriñ Basiru Mbàkke wax na ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul moo ko nettali ne ko maamam jooju di Tafsir Mbàkke Ndumbe ku nit ñi amoon ci moom yaakaar la ndax itamit jëf ju rafet la doon jëf ak ragal yàlla gu mat sëkk ci dundam. bi mu génnee àdduna itam fekkoon na ne muy bind ab kaamil bi nag bi mu koy bind daf ko tàmbali ci xaaj kaw ak xaaj suuf maanaam su bindee benn paas bi ba muy wow la fait que muy wow mu jëlaat beneen paas bi di ko bind nga xam ne noppalu woon benn yoon daf doon bind kaamil bi kaamil bi laataa muy àgg nag ci la faatoo dal di génn àdduna. bi muy génn àdduna nag xool nañ kaamil bi gis ne benn xaaj bi moo ngi yemoon fi suñu borom di wax naan wa amal lazina bi yaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidoon beneen xaaj bi itam moo ngi yem fi suñu borom di waxee asaabul jannati yawma izin xayrul mustaqarra wa ahsanu maqila sadaqallahu azim. yàlla na ko sunu borom dëggal ak gàng ci moom te jéggal ko dolli ko yërmande ci barke dongam boobu mu doon jàngal muy ku tedd ki Xaadim Rasul bàyyi Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacké borom Daaru Xudoos tulsi fi kulli sarin wa fi safar amani ala ma in ma labsa wa safar هماني على ماء ما لبس وسفر فلاي بكوني عبد ربي قديم عجيب بي لي جاد بغني عن النفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر صلاة وتسليم مع البتر سرمدا على من بي مسيم على الأمن والبصر. asalaamaaleykum yéen ñi topp seen Kawnu TV loolu mooy seen vidéo tey ginnaaw boo leen aimé bu leen fàttee abonné ak appuyé ci cloche bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bu yees bu ñu dugal jaajëf.